istixfaar laa ilaha illa allah allahumma salli munul wax ak jinne ak malaaka ci kaw suuf lu féete kaw loolu. est-ce que. maa la ko garanti njaga. est-ce que. wallaahi. moo tax loolu mooy lépp nit ak jinne du wax lu ko bu féete kaw. astaghfirullah laa ilaha illa allah allahumma salli nit ak jinne ak malaaka du ñu wax lu ko féete kaw. allahu akbar. mooy tarixa cheikh. moo tax dañuy am ruux buy dund. bu ñu dee bàkkaar sax bàkkaar yi du tilimal seen xol ndax fóot gi ñu dëkkee fóot chaque jour. waaw. loolu moo ko waral. loolu ko waral mais nag alaaj dina subhanahu wa taala ci boppam. jëmm yàlla. comme nee nga du jëmm ju ñuy làmb. lépp looy gis ci biir yàlla la nekk. kon duñ ko askanal xel. déedéet ak xol. yàlla amul xel. yàlla amul xol. yàlla du xalaat. yàlla amul xam-xam. déedéet. loolu de rëy na moom. ñun li ñuy tuddee xam-xam. yàlla da koo fabriqué. kon xam-xam day dépassé na xam-xam. allahu akbar. moom yàlla ëpp na xam-xam. xam-xam bi nga yor yow naan xam-xam ñu naan diw boroom xam-xam bi muy tudd xam-xam boobu lu yàlla fabriqué joxoo ko la. ruux bi mu am ruux googu lu yàlla fabriqué joxoo ko la. moom génn na ci yooyu ëpp na yooyu. ki defar robot bi moom du robot moom amul ay puce. puce bi tax robot bi di xalaat moom cerveau la am moom ruux la am mais robot bi moom da koo defaral puce jox ko mais moom soxlawul puce. mais robot bi moom puce bi lay fonctionner mooy intelligence am. parce que moo créé puce bi. moom moo créé puce bi mu nit moo créé xelu robot xelu ordinateur sa téléphone. xel mi mu am denc ay mémoire denc ay image dencal la ay son dencal la ay wax yóbbul lay wax xel boobu mu am nit moo ko fabriqué mooy puce boobu dugal ko ci moom mais nit moom ci boppam moom mi ko defar moom amul puce moom lu ëpp puce la am. parce que boo demee yàlla du xalaat xalaat ku xamul moo koy def. ku xamul mooy toog di xalaat waaw moom mbir mi nu muy demee waaw man nan laay def ba defar lii loolu ku xamul moo koy def. yàlla moom du soxlawul loolu. parce que lépp a ngi ci loxoom lépp a ngi ciy tànkam lépp a ngi ci kanamam lépp a ngi ciy bëtam lépp teew na ci kanamam lu mu bëgg ak lu mu bëggul ci waxin lu mu xalaat ak. tout s'attend de ordre lépp yàlla daf ko def ci benn ordre lii xew ci àddina bi. univers bi ni mu toll kawnu bi ni mu toll biddéew yi ci nekk suuf yi gaz yi asamaan yi garab yi sax picc yi naaw melentaan yi dox fel fa yakun xalaqal samaawaati wal ardi mooy l'évolution mooy après gaz yi ñëw def nii def na le donc loolu la Seydi Hadji Malick jàngal ci bayit boobu mooy fii wa allama allahu haadina nubuwwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami instant bi muy liggéey loolu bi muy toll foofu bi ko yàlla di gën a fësalal nubuwaam boobu fekk ne ruuxu aadama ak nafs bi dañuy fekk ñu koy dajale ñu koy monté pour ruux gi ak nafs bi ànd ba pare waaye jëmm ji existé gul booba binduk ruux rek moo am. d'accord kon lan moo taxoon maam El Hadj Malick ni. uyunul arwaaxi min nuuril hudan bajasat. jërëjëf kon dafa mel ni kon dafa pàcc ci ruux yi dañoo pàccee ci ruuxam gi. jërëjëf boobu nag léegi nag ruux yaa ngi bëgg a judd. moo tax mu ne léegi ruux yaa bëgg a judd nag. moo tax ba léegi déggoo Seydi Hadji Malick ni la Muhammad. waaw déggoo mu ne Ahmad. déggoo mu ne Rasul déggoo mu ne nabi baatu nub wala moo tax moom lay utiliser mais da koy jéem a décrire ci ay badr. yooyu la lay wax. uyuunul arwaaxi min nuuril hudan bajasat fa innahul jinsu axlaa. maadina sutumi. jinsu axlaa moom la mooy maxdinul sutumi mooy mbellum cosaan yi. kon uyuunul arwaaxi na ko suuf su ruux yëpp. ruux yëpp bu nit ñeeg bu jinne yeeg bu malaaka yi ak bu nit ñi ak bu jinne yi ak bu rab yi li amagul lépp uyunul arwaax yooyu yëpp min nuuril hudan ba jasad ndeysaan mi ngi jóge ci alhuda mooy Seydina Muhammad mooy haadi waaw fa innahu jinsu ahla moom mooy l'horizon supérieur mahdunul suti moom mooy mbellum cosaan yi kon même bu dee mbellum cosaan yi kon lawx ak xalam ak yëpp kursi yoog yëpp kon ci maadunu sutum boobu lay génne. maadunu sutum boobu lay génne. wa xalqul axlaaqi. baxsul anbiyaa yi. léegi mu booy yaa génn. gis nga mu ñëw par étape mais ba léegi déggoo mun la Muhammad parce que Muhammad amagul Ahmad ci boppam sax mi mag Muhammad amagul. xam nga Ahmad. Ahmad moo mag Muhammad. parce que Ahmad waa asamaan la. bi ko yàlla di annoncé lu mu ñu wax dafa la wax Muhammad. Ahmad ismuhu Ahmad. ismuhu Ahmad newul ismuhu Muhammad. kañ la tudd Muhammad bi mu ñëwee ci kaw suuf. lu tax loolu dinañ ci ñëw.
waaye Ahmad la woon Ahmad moomu nag ci boppam nekkagul li la Seydi Hadji Malick di wax Ahmad googu mu nekk amagul ndax Ahmed bi mu koy nekk sàbbaal gi mu sàbbaal yàlla ay junni at yooyu mu lay wax ci xudra ak manzila ak yi la Seydi Hadji Malick tegaleel bi mu ko defee ba yeggal lañ ko tuddee Ahmad ki gën a sant ñépp parce que sàbbaal na sant na yàlla ay junni at yàlla tudde ko ki gën a sant mooy Ahmad yàlla soo ko tuddee ruux gi ki gën a sant mu tudd Ahmad bi mu ñëwee ci kaw suuf nag léegi am mission ñu tofcal ca miim nga muy Muhammad miim nga gu mooy miimu mursal léegi Ahmad léegi ku ñu yónnee la Ahmad mursal Ahmad moo tax ñu ne Muhammad sallallahu alayhi donte ne mooy firi ba tey léegi nag ki ñu sant ndax léegi moo santoon yàlla léegi yàlla da ko sant léegi te daal tuddi ko nag Muhammad ki nga xam ne man yàlla gërëm naa ko est-ce que ki nga xam ne man yàlla sant naa ko ndax moom sant na yàlla ba noppi léegi yàlla wëlbati ko sant ko nag léegi Ahmad léegi nekk na Muhammad yàlla sunu borom subhanahu wa taala jalla wa ala fan la nekkoon ba tabax kawnu bi ak bu tabaxee kawnu bi itam bu fekkee moo fi jiitu kawnu bi ba tabax kawnu bi fan et cetera donc loo gis rek am na ci lu mu cosaanu ñu ne comme loolu moo nekk donc kon ban cause moo créé yàlla kon yàlla am na cause moo jaaxal ñëpp moom la ñuy wax la loi de la causalité les scientifiques moom la ñuy woowee la loi de la causalité cause et effet mooy loolu effet boo gis benn cause moo ko produire mais cause boo gis day produire benn effet donc lan moo causé l'existence de Dieu ñoom loolu la ñuy laaj très bien yàlla moom il est lui-même sa propre cause moom yàlla nekkul dans le temps ni dans l'espace existence yàlla nekkuk yàlla ëpp na le temps jiitu na temps parce que yàlla temps existe wul ci moom le temps n'existe pas doxul ci moom amul jamono boo xam ne yàlla jamono bee yàlla naan jamono booba mi ngi ma fekk man yàlla wala jamono bii dina fekk man yàlla non yàlla amul jamono yàlla bis yëpp milliards de années dafa mel ni ci moom toujours benn seconde bi la benn minute bi la ndax moom amul temps il est hors du temps il est hors de l'espace espace bi ak alam bi ak lépp lu am ci biir yàlla la nekk firul yàlla amul parce que boo nee fee kon da nga naan ki defar fee kon kan la ok bu fekkee ni foofu yàlla génn na ci da nga naan kon fee fan la kenn ko defar kan la kon ma ngoog fee foo xam ni foofu du yàlla foofu yàlla nekku fa foofu amul fépp yàlla moo fa toogee fépp yàlla moo fa nekk ci nekku yàlla li lépp nekk ci biir yàlla mooy contenu bi ëmb lépp gis nga univers yi ngay dégg yépp suuf yi asamaan yi biddéew yi ak yeneen multivers yi am mooy yi la Seydi Hadji Malick doon wax innal awalima au pluriel boobu univers yu bare yooyu multivers yooyu barzaq arash aljanna safara lépp mi ngi existé ci biir yàlla ndax feneen fu muy teg foofu existé wul fu yàlla nekkul foofu amul moo tax ñu ne donc la création bi yàlla bind ndax c'est la création ex nihilo wala c'est le démiurge la création ex nihilo mooy bind goo xam ni amul cosaan loo tibbee defar da ngaa jékki-jékki rek loolu nekk te amul cause mooy defar goo xam ni xam nga boo bëggee tabax kër da ngay dem uti ciment waaw dem uti brique ay xeer dem uti fer ñëw tabax kër loolu mooy le démiurge mooy da ngaa dem foo tibbee defar l'ex nihilo nag mooy amul fenn foo tibbee da ngaa jékki-jékki rek nekkal kër gi donc dañ naan loolu pratiquement donc yàlla li mu bind fan la ko jëlee fan la jógee waaw effectivement fan la tibbee ba defar kawnu bi fan la tibbee ba defar kawnu bi te mooy environnement bekk dina ci biir loolu nag njaga moom la sa maam Seydi Hadji Malick jàngal ndax xam-xamu doomu aadama foofu leen li mu xam mooy xalaqa samaawaati wal ardi waaye xamuñu badi'u samaawaati wal ard yàlla daf lay wax ñaari baat yooyu doomu aadama li mu xam mooy xalaqa samaawaati wal ard xalaqa samaawaati wal ard évolution la du création évolution la badi'u samaawaati wal ard mooy création mooy ex nihilo xalaqa samaawaati wal ard mooy le démiurge loolu mooy kun fa yakun kun mooy badi'u samaawaati wal ard fa yakun mooy xalaqa samaawaati wal ard parce que li jaaxal gay Alaaji mooy yàlla dafa ni bind naa asamaan ak suuf ci juróom-benni fan waaw léegi nag li jaaxal surtout ñi nga xam ne dañuy dox ci wàllu scientifique mooy fan la yàlla taxaw ci jëmmi boppam ji la taxaw waaw wala fan la taxaw ba créer asamaan ak suuf ci juróom-benn fan yi waaw xam nga luy ut fu mu taxaw daa fekk li muy tabax nekkul ci kawam
waaye yàlla li muy defar ci kawam la nekk ci biiram la nekk. est-ce que dégg nga wax ji mi ngi mel ni su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre. dalaw na chatana abana min nuurihi nuuru nabil alamin. abana min nuurihi nuuru nabil alamin. gis nga bi mu ko soobee moom yàlla nekk goo xam ni doomu aadama xelum nit mënul takk lim bi ni mu toll ci yàgg. dépassé na xam-xamu nit mu mën ko tudd naan yàlla ñaata at la fi toog avant muy bind. nit mënu ko xam toog na lu ko soob. di bàkk boppam moom kese moom yàlla di bàkk boppam di bàkk boppam di bàkk boppam di kañ boppam di tagg boppam pendant ay milliards de milliards de milliards de milliards de milliards à l'infini de siècles. toog ba mu soob ko mu inculper boppam yërmande par miséricorde mu ne damay bind ay mbindeef teral leen. ci la décidé ni kon naa génnee leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy li yàlla njëkk a créé. kon loolu moo njëkk am. moom la Seydi Hadji Malick wax. dellu ca wa innahu is arada allahu nashatana abaana min nuurihi nuuran nabil alamin. abaana la ko soobee la génnee min nuurihi ci leeram. abaana la feeñalee. xam nga boo gisee li nga wax nii ndax yàlla dafa tibbee ci boppam manqué wul. wala dafa tibbee feneen. waaw leer googu mu jëlee ci boppam def ko muy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leer googu nekkul luy manqué ci moom lu muy dagg. dafa mel ni xel dafa mel ni faatixa bi nga jàngale. d'accord ndax Serigne Babacar Sy Mansour. jàngal na ay junniy nit faatixa. waaw Serigne Bay Abdou jàngal na ay junniy nit faatixa. te faatixam manqué wul moom. te seen faatixam dara manqué wu ca. noonu la yàlla mel ci leeru yonent bi ruuxu yonent bi yàlla génne noonu la mel ci yàlla. du wàññeeku ci moom dara du yokk ci moom dara. yokkuwul wàññeekuwul moom yàlla. mais pensée xalaat. bu ko soobee cofeel coobare mooy décision. xalaat intention voilà mooy intention. badi'u samaawaati wal ardi. mooy kun. moo ngoog la génnee ci boppam leer googu di ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ruux googu nag nekk xamul yàlla. ruux yi kese la ruux kese bu ñu ko tegee kese te defuñu ci application bi tudd nubuwa dafay nekk lu vivant mais du xam yàlla. yëgagul yàlla. munagul a jaamu yàlla. munagul a bëgg yàlla parce que pour nga sàbbal yàlla da ngay bëgg yàlla. sàbbal yàlla ak kañ yàlla bëgg ko moo tax nga koy def. du gëm ko moo tax nga koy def bëgg ko moo tax nga koy def. kii kañ yàlla kii bàkk yàlla kii tàgg yàlla. nekkul ni dafa xam yàlla moo tax mais dafa bëgg yàlla moo tax. ñaar yooyu bokkul. du benn fokk nga am cofeel pour mën a toog di am plaisir ci di bàkk yàlla di ko tagg. allahu akbaru la kabira siwaahu moo tax Seydi Hadji Malick abaana min nuurihi nuuru nabi fan la def nuuru nabi al alami mooy ruuxu Seydina Muhammad. est-ce que ruux googu nag nekk bëgg yàlla di tawaaf ci ay espace ni ngeen koy jàngale xudra manzila mais bala ngay egg foofu sa alaaji kon léegi yàlla ci boppam la bindee Seydina Muhammad leeru ruuxu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mais sama alaaji maa tamit dafa indi beneen bayit bu ca tegu ni innal awalima aaliha innal awalima aaliha wa saafilaha ashaatun talaat min afdali nasami kon li am lépp kon ci bi mu bindee ci leeru boppam ba noppi li mu bindaat lépp ci leeru yonent bi la ko bindee kon effectivement jërëjëf innal awalima aliha wa saafilaha ashiatun talahat min afdal nasami parce que leeru yonent googu bi mu sàbbaalee yàlla ay junni at dafa fàcc génne ñetti car bii ñu def ci xalima gi lawul mahfuus ci leer googu ci la génne benn particule benn sàbbaay yi li ruux gi doon sàbbaal moo bàyyi ñetti cañeer dafa cassé dafa mel ni li ñuy wax ionisé comme melax rek non ionisation non c'est-à-dire nga ioniser benn atome leer gi dafa nekk booy l'hydrogène pour nga mën ko jariñoo pour ñu mën énergie bi ngay gis ñu am ko courant bi ngay gis ñu am ko courant yi di tàkk machines yi tàkk bombe yi dem lépp li ko indi mooy dañoo toj benn mbir génne ci ñett allahu akbar dañoo jël atome l'uranium 238 bombardé ko ak benn neutron tay
mu cassé libéré ñetti électron allahu akbar. mu nekk l'uranium 235 ñetti électron yooyu mu génne yonent bi noonu la ko yàlla def te ko toj tay ndax sàbbaay yi mu génnee ñetti cañeer yooyu mu bind ci lépp aljanna safara mbindeef yi comme ni mu def l'uranium 235 moo tax mu am kàttanu mën a créer lumière télévision yi oto yi tàkk avion yi naaw bombe yi dem allahu akbar. c'est l'uranium 238 ñu def ko l'uranium 235 c'est l'isotope radioactif ñetti particules yi ñetti cañeer yu ndaw yooyu génne ci benn bi la jën mu nekk li la Seydi Hadji Malick wax xachaa bu ndaw boobu moom moo ñëw nag nekk benn particule bu tuuti boobu nag la war a utiliser pour defar alam bi yépp ak lépp loo xam aljana ak safara ak yooyu yépp ñi ngi génne ci benn particule bu ndaw boobu moom le scientifique yi d'accord ni ñoom Max Planck wax ni la daal mooy le temps le mur du temps li nit xam fi mu yem ci temps bi foofu la yem particule boobu nag ñaata at la fi nekk xamuñu ko fu mu jógee xamuñu ko loolu nag la Seydi Hadji Malick wax fu mu jógee moom dafa commencé ci kaw jëm see yow ci particule boobu maanaam ceñeer bu ndaw boobu nga xam ni moo indi alam bi yépp moom la tàmbalee fa mu jógee ci yàlla ni mu génnee ci yonent bi ni mu wàccee moo tax la mu ca teg mooy wa alamallahu hadina kon bi loolu amee pare nag kon waaw ci la nag ci la koy doog nag xamal nag maanaam dugal nubuwa gi ngay wax noonu kon ci lay doog bi mu amalee awaalim yi waaw kay yi kaw yi yeeg yi suufe yi waaw kay bu ko bindee pare ci leeram gi moom yonent bi ci la koy doog nag parfumé comme ni nga ko waxee waaw xam nga booba fekk parfumé ne ko ba pare léegi xamal na ko d'accord jox na ko yuunal larwaaxi non xam nga innal awalima wa alama allahu hadina nubuwatuhu wa kaana aadamu bayna nafsi wan nasami xam nga foofu sax dañ fi taxaw seetlu alaaji parce que firikat yu bëri dañuy wax naan yonent bi muy xam nubuwaam gi boobu aadama ma ngi ci diggante ndox ma ak ban ba déedéet du diggante ndox ak ban ñoom loolu la ñuy wax diggante ndox ma ak ban ba noonu lañ koy firee wa alama allahu hadina booba ndox ak ban amagul booba biddéew amul suuf amul jant amul étoile amul yii yëpp amul alam bi amagul parce que lii sos alam bi la nekk di ko togg te ñoragul te ñëwagul xam nga loolu li muy firi ruux ak nafs ak nasam mooy firi ruux gu sell nafs mooy ruux gi tilib nasam mooy ruux nafs mooy nafs ruux mooy ruux mooy li nga xam ni du tàq du tilim day xiif xam nga ñu naan nit ki ruuxam dafa tilim de ruux du tilim ruux day lompañ day ñàkk dund day néew doole maanaam boo ko dundul ci yàlla dafay lompañ bu lompañee yow da ngay faible dootoo mën a yëg yàlla dootoo mën a am tawfiix sa xol du mën a dund sa ruux du dund maanaam ruux gi dundul loolu moo gën a jekk moo gën a yàlla ruux gi dundul koy ruux gi tilib na nafs mooy tilib parce que nafs moo xam bànneex moo xam bàkkaar mais ruux xamul bàkkaar moo tax malaaka ruux kese la xamul bàkkaar parce que malaaka ruux rek la moo tax malaaka xamul bàkkaar parce que ruux rek la amul nafs amul nafs malaaka amul nafs moo tax xamul plaisir u doom ak jabar ak ay tool ak ay nag ak ay oto ak ay kër xamul bànneex boobu boo ko joxee safu ko dara xamu ko xamul nuñ koy tàqamti ko safu ko joxu ko dara parce que amul nafs ruux kese la ruux boobu nag nit nag moom am na ñaar yëpp am na ruux am na nafs moom nafs nag moo xam bànneex moo xam ay kër ay tool ay doom ay jabar ay oto ay nangam nafs moo ko xam yooyu te yooyu nag moo xam bàkkaar mais est-ce que kon alaaji nafs kon nekkul na mooy lompoñ loo ruux mais déedéet waaw nafs ci boppam déet comme mooy yëg bànneex waaw est-ce que nekkul ni bànneex bi nafs bi di dunde waaw moom lay wàll ruux gi mu lompoñ nafs mënul lompoñ loo ruux waaye dafay dindi ci nit sakina dafay tax nit ki dootul am sakina xam nga bu la yàlla di wax ni ala bi zikrillaahi tatma'innal xulub bi zikrillaahi pourquoi parce que tout simplement zikr boobu mooy dundal ruux gi bu dundali ruux gi day am courant day am doole daal di raxas nafs bi nafs bi daal di nekk nafs al mutma'in nga am nafs bu teey bu dal parce que léegi set na purifié nañ ko nafs bi dañ koy laabal dañ koy purifier dañ koy fóot li koy fóot mooy ruux gi nag li koy jox courant ak ndox ak saabu bi muy fóote nafs mooy zikrullahi moo koy xëcc moo tax taalibe cheikh yi
di mel noonu ñuy mel. est-ce que. parce que allahumma salli ak istighfar ak laa ilaha illallah ñett yooyu c'est incroyable. mooy alimenter seen c'est incroyable ñett yooyu mooy li gën ci lu yàlla bind. xam nga dana indi sax jaxasoo yaa oustaz alaaji dana indi jaxasoo parce que ñu bari surtout xale yi nga xam ne dañuy doog a jóg dañuy jàpp ni maam Adama fi jiitu te damay dégg sa wax nga ni maam Adama yàggul. déedéet. loolu nag dafay jaaxal ñuy déglu. dinañ ci ñëw xam nga bu dee ci nit ñun ñii suñu race humain bii. Adama moo fi jiitu waaye Adama barki démb la Adama am na lu ko jiitu waaye léegi yow particule bu ndaw boobu ñu la wax. nga xam ni wa xalqul axlaaqi baxsul anbiyaa li zuhurihi muqaddimatun fa'lamu wala tanami bul dengi parce que moom il est sûr de lui moom Seydi Hadji Malick li ma lay wax xam na ko moo tax mu ne bul dengi yow mbokk mi ci lii ma la wax moo nekk bul def defle ndeysaan particule bu tuuti boobu nag moom la Higgs ni particule bi daal jaaxal nañu ndax ñu koy tuddee temps de Planck je veux dire Max Planck moo ko wax mu ne d'abord te particule bi xam nañ ni diisaay bi mu diis xel mënu ko takk te moo gën a tuuti catu pusa te boo boole woon biddéew yi ngay gis yëpp ak jant yeeg weer weeg suuf yëpp asamaan yëpp boo ko boolee particule baa ko gën a diis loolu da ko rëy na de waaw parce que te moo gën a tuuti catu pusa xam nga loolu nit mënul comprendre la masse pesante parce que ci monde bi ngay dund univers bi nga nekk monde bi ngay dund diisaay dafa am limite dafa am fu mu yem ci yow waaw dafa am fu mu yem dafa am fu mu commencé dafa am fu mu yem li nga comprendre diisaay mais am na ay diisaay yoo xam ne yow sa xel mënu ko takk attanu ko parce que boobu lépp li am lépp ñu ngi ko fa continuer ñu ngi ko fa tànc def ko ci biir mu nekk lu tuuti mu nekk lu ndaw ñu boole lépp alam bi yëpp asamaan ak suuf yëpp yàlla mi ngi ko contracté ba mu nekk toll catu puso moo tax mu am diisaay boobu am tàngaayu 10 puissance 43 degrés Celsius. kon àdduna bekk li ci biir yëpp moom la yàlla lem. waaw ba mu tolloog catu puso. waaye poids baa nga fa. moo tax mu nekk badii'u samaawaati wal ard. léegi nag lan moo ci topp. la ca topp mooy fii aalamil mulk. ok wal arwaax taabi'atun. waaw kay li ruuhi wal jism. léegi nag mi ngi bëgg a ñëw mi ngi ñëw ci mi ngi jëm nag léegi ci matière bi. moo tax mu wax la wa ruux wal jism. léegi jëmm du ñëwee jëmm bu amee rek. mooy matière am mi ngi bëgg a jël kon ruu gi def ko ci jëmm yi. moo tax man la jëmm bu amee rek mooy matière mi ngi ñëw. parce que pour jëmm am mooy matière mooy lépp loolu làmb daj ko mooy suuf asamaan matière la suuf si matière la asamaan biddéew yi gaz yi ndox yi liquide yi yooyu yëpp matière la te matière moo amagul léegi nag yàlla nag war a ameel matière boobu léegi atome bu tuuti boobu mu jël. gis nañ ni Max Planck moo wax loolu nee na particule bi daal am na lu ci manqué woon atome bu ndaw boobu. am na lu ci manqué woon ba mu naroon a fay. ñu ngi doon seddaat di refroidir di sedd parce que dafa am lu ci manqué ndax la nekkoon ci biir particule ba la ci nekkoon. moom la ñuy wax les besoins de Jauge. les besoins de Jauge n'ont pas de masse amuñu masse donc bu ñu entrer en collision bu ñu mbëkkantee ña tay dañuy disparaître totalement du ñu bàyyi trace du am résidu maanaam du am lu ca meññee. du am poudre du am dara. du am dara day annihilé wu totalement la ñuy wax annihilation mooy lu total disparaître totalement. bàyyiwul dara ñu ne mais forcément am na beneen mbir bu ñëwaat dugg ci boo xam ni moo tax besoin de Jauge yi am masse ba nga xam bu ñu entrer en collision dañuy bàyyi un résidu léegi nag ñu ne loolu fu mu jógee est-ce que loolu nekk na yàggul Higgs moom moo toog ni leen am na troisième particule boobu war nañ ko mën a gis Higgs moo leen wax loolu ne leen troisième particule boobu moo nekk moom moo tax moo permettre les besoins de Jauge d'acquérir des masses. ñu utiliser ñu ne léegi nañ seet troisième particule boobu pour ñu gis ko ñu entrer en collision les particules di leen entrer en collision di leen casser mooy si accélérateur de particules yi nekk aux États-Unis Suisse astaghfirullah beneen bi nekk Canada benn laboratoire bu ñuy wax Anslab mi ngi nekk à 2 kilomètres sous la roche 2 kilomètres la ci biir suuf si fa la laboratoire bi nekk pour leen permettre ñuy capter les ondes gravitationnelles mais aussi également pour mën a jàngat pour mën a gis pour mën a détecter les particules de l'énergie noire.
am beneen bu nekk Suisse boo xam ni 27 kilomètres la de rayon foofu tamit accélérateur de particules la dañ fay mbëkkante entrer en collision les particules pour gis li ciy génne pour bëgg a xool ba xam ne dañ gis particule boobu bi ñu ko defee il y a quelques années lañ découvrir particule boobu ñu gis ko ñu gis ni particule yi lañ ci dolli moo tax ñu tuddee ko boson de Higgs ndax Higgs moo leen waxoon loolu ñenn ñi ci ñoom woowee ko la particule de Dieu mooy particule bu ndaw bi nga xam ne moo tax aalam bi existe moo nekk courant moo nekk li nga xam ne meññit bi nga xam ne moo tax aalam bi mën a yaawee ko mën a rëy particule boobu Seydi Hadji Malick wax na la ko allahu akbar ci la moo la wax ni la law lam yalux fi fadaa'il kawn fi fadaa'il kawni talaatuhu tabxal bariyati fi zalmaa'i fi zalmaa'i yàllaahu law lam yalux bu luloon ak cabax gi ñi cabax wallaay ndeysaan leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam beneen particule bu jógee ci moom la bu duggaat ci foofu ci kawnu bi nee na kon univers bi dafay mujj refroidiraat delluwaat dans l'obscurité dégg nga wax bi ngir yàlla Planck dafa ni la bu dul woon nag bu amul woon troisième particule boobu nee na atome bi dafay refroidir seddaat fayaat nekkaat lëndëm Seydi Hadji Malick ne la kon Seydi Hadji Malick li ñee doon wër moom la leen di jàngal allahu akbar moom la leen di wax fu mu jógee leer googu particule boobu ñoom ñuy tuddee particule de Higgs Seydi Hadji Malick nee na déedéet particule de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeru yonent bi la sallallahu alayhi wa moo sallam ñëwaat foofu ci deuxième point leeru yonent bi la leeru Cheikhu Tijaani la waaw waaw leeru yonent bi mooy atome bi leeru Cheikhu Tijaani mooy particule bi ci dugg allahu akbar Ahmad la ak Muhammad moo tax Cheikhu Tijaani tudd Ahmad pourquoi tuddul Muhammad loolu laaj la parce que Ahmad la ruux daa dellu si kon ruuxu yonent ba kon na mu tuddoon ca kaw na mu tuddoon ci kaw moom nag même ruux bi la te du moo la wax ne sama ruux ak ruuxu sama maam hakaza division la dafa mel ni xobu garab bu màgg meññ day xar ñaar divisé wu nekk ñaar ñaari xob dëgg la mais identique benn lay doon identique loolu la ñuy wax une division cellulaire donc dafay diviser en deux mais identique benn lay doon dëgg la ruuxu yonent bi ak ruuxu cheikh benn ruux bi la moo fàcc ba nekkoon Ahmad ak Muhammad la ñu boole woon ni ñu fàcc ko yónni Muhammad denc Ahmad ba mu jug jamono moo tax mu tudd Ahmad Tijani moo tax isotope la isotope la moo tax nag cheikh mooy particule bi ñu indiwaat daaf ko ci atome boobu mu nekk li nga xam ne nag moo permettre les bosons de Jose d'acquérir des masses bu ñu entrer en collision bàyyi un résidu de quark les quarks les quarks sont liés à 3 pour former des protons atome amagul ba léegi gaz amagul hydrogène amagul léegi protons yooyu parce que quark yi dañuy lié à 3 dafa am ñaari façon quark yu ci nekk lu ñuy wax les quarks charnés ak les quarks lourds maanaam ay quark yoo xam ñoo gën a diis ak yoo xam ñoo gën a oyof yi gën a oyof nekk ay protons yi gën a diis électrons yi gën a diis nekk ay protons bi ñu lié à 3 former benn atome d'hydrogène atome hydrogène boobu nag moo commencé nag benn fusion nag léegi inflation bi ñëw muy l'entropie de l'univers commence à sal di ubbeeku ani samaawaati wal ardi kaanata ratqan fa fatahnaahumaa wallaahi léegi nag yàlla soo ko commencé tijj bi fa fatahnaahumaa ñëw loolu mooy xalaqa samaawaati wal ardi mooy fa fatahnaahumaa boobu mooy ubbi ba mooy xalaqa du baddixulee léegi baddixu passé nañ ko léegi ñu ngi ci xalaqa samaawaati wal ardi léegi fa fatahnaahumaa moo la ñuy wax l'entropie noonu la ko scientifique yi tuddee l'entropie de l'ordre vers le désordre ñoom nangu nañu dafa am benn ordre bu yàlla programmé woon ci biir atome boobu ordre boobu la commencé nag muy def benn expansion ñu tuddee ko entropie noonu la ko Seydi Hadji Malick expliqué noonu la ko yàlla bindee alam boobu nag la yàlla créé ci condition yooyu fa fatahnaahumaa léegi nag wa jaxalnaa min al maa'i kulla shay xam nga léegi alaaji même loolu foog ma laaj la ci diggante bi nga toll noonu léegi bi yàlla ubbee asamaan seeg suuf si mu ubbee tàqale leen sama xel man dinaa ni man yàlla suuf si fan la yem ak fan la ko teg ci lan parce que loo gis mu tegu am na ci kaw lu mu tegu dëgg la asamaan si ci lan la tegu bu nga ko ubbee parce que tey boo ubbee sa buntu ubbi ko da nga koy wéer ci miir bi mu mën a tegu mën a logé wu léegi foog man sama xel ak sama dañ kumpa man dinaa ni très bien fan la tegu maanaam suuf si fan la ko suñu borom teg ci lan la tegu lépp mu ngi flotté ci benn océan bi nga xam ne mooy kàttanu yàlla kàttanu yàlla inna allahu yumsiku samawati wal ardi an tazula gis nga man yàlla maa retenir maa téye asamaan yi suuf yi ba du tasaaroo
mu waxaat la ni la waaye man yàlla maay yaawi asamaan ak suuf yi. gis nga maa ko téye ba du tasaaroo te maa koy yaawi. mu mel ne lu contradictoire man yàlla. maa ko téye ba du tasaaroo. waaw waaye maa koy yaawi. wa samaa banaynaahaa bi aydin wa innaa la muusi'uun yàlla ñoo koy yaawi dans l'immensité waaye nag loolu lépp ñu ngi contenir ci biir yàlla jant bi biddéew yi suuf si yëpp dañuy flotter dans le tissu de l'espace dafa invisible dafa mel luy tëmb jaww ji nii li ngay tuddee jaww ji. du vide dafa am lu fi nekk. lii ngay tuddee ne dara nekku fi maanaam fii nii. waaw jaww ji nii dara nekku fi su ma nee nii sama loxo nii fii dara nekku fi. ah kay am na lu fi ne. dafa fees dell ak ay gaz. déet waay. nit gaal di tëmbee ci ndox noonu la avion di tëmbee ci jaww ji. kon am na ci lu muy tegu. dafa am ci lu mu tegu moo tax ñuy wax navigation. avion dañ naan bateau dañ naan navigation maritime avion dañ naan navigation aérienne maanaam joow wala tëmb ci ndox ak tëmb ci jaww. déet waay alaaji. avion bi day tëmb. loolu dina jaaxal ñëpp. day flotter xam nga avion li tax muy naaw dafa am benn force bu ñu ci def bu ñuy wax la portance. la portance ay air la air bi rek la mooy jaww ji mooy gaz yi. mooy air yi fi nekk nii ci lay tëmb boo gisee parfois dafa egg ci zone de turbulence parce que parfois dafa egg foofu dafa mel lu am kërë. wala nga ni tëli bu toj la day def secousse. day def ay secousse krëk ñu ne zone de turbulence parce que foofu dafa xam tuuti benn vide sur la matière moo tax mu def benn krëk mais bu ko jàllee day stable mi ngi mel ne oto bu daw ba jaar fu ay tëli bu toj. waaw ay pax. day def ay secousse. voilà léegi nag ailu avion yi boo gisee ni ñu ko def noonu dafay ëmb ngelaw parce que dañuy def ci kaw aile bi day mel lu xaw a gondale ci suuf day plat. bu avion bi décolle di nga gis benn affaire buy def nii. day tijjeeku sax di tijjeeku nii. loolu pour tibb ngelaw li la. léegi nag ngelaw liy jaar ci kaw mooy jël plus de temps que ngelaw liy jaar ci suuf ñoom ñaari ngelaw yooyu dañuy daje ci ginnaaw dafay créer benn tourbillon bu ñuy tuddee la portance loolu mooy yëkkati avion bi. moo tax avion bi nag day tëmb ci ngelaw bateau di tëmb ci géej moo tax ñuy wax navigation maritime navigation aérienne. d'accord kon moom ci kaw ngelaw li lay tëmb. ci kaw ngelaw li lay tëmb donc du vide mooy fu dara nekkul du fu dara nekkul dafa fees dell. am na 10 puissance 25 atomes par centimètre cube fii ñu nekk 10 puissance 25 atomes par centimètre cube kon dafa fees dell ak ay gaz. maanaam benn centimètre cube bu nekk am na 10 plus puissance 25 c'est-à-dire nga def 10 def 25 zéro milliards à l'infini ci ay atomes yoo contenir ci benn centimètre cube fii ñu nekk nii ci gaz yi fi nekk. kon donc fu fees dell la tey jii ñun ni koy xoolee jën mu mel ni luy tëmb ci biir ndox nga koy xool ci biir ndox mi yow it noonu la am ku lay xool nga nekk ci biir gaz di xuus dañuy xuus. te doo ko yëg yow. yow doo ko yëg. kon yow ni ngay ñàkk yëgee yaa ngi xuus ak di tëmb. jën bi nekk ci biir géej gi noonu la koy ñàkk yëgee. jën gisul ndox jën vide la gis. yow ni ngay gisee vide jën vide la gis gisul ndox. allahu akbar yow nag ki lay xool yow miy xool jën yaa ngi gis ni jën a ngi xuus ci biir ndox waaye yow it am na malaaka bu lay xool di gis ni yaa ngi xuus ci biir gaz. allahu akbar. dañoo nekk benn bulle de verre benn bulle moom la yàlla fabriqué ci lañ nekk ci biir biddéew yi noonu la ko yàlla fabriqué léegi nag gaz hydrogène yooyu ñoo commencé benn fusion thermonucléaire c'est ce qu'on appelle la fusion thermonucléaire des étoiles. La gravité mooy tourner bi alam bi di tourner dafay contracter les gaz ci benn point axe boobu mu commencé benn frottement ba si yàgg ñu entrer en collision ba si yàgg mu commencé benn fusion thermonucléaire bu ko defee biddéew bi tàkk nekk jant parce que biddéew yi nga gis yëpp ay jant la. suñu jant bii biddéew la moom biddéew yi ngi si asamaan ñëwee benn la. di waay. waaw suñu jant bi biddéew bu ndaw la sax faf. ah loolu dina naqari dégg alaaji. biddéew bu ndaw la mu ngi à 150 millions de kilomètres sorewul. loolu noo ko mën a leer. boo jëloon avion di dem ci jant bi 20 ans nga egg. boo defee 20 ans waaw boo jëloon avion yii. waaw avion yi lay yóbbu Maroc. waaw boo ko jëloon jëm ci jant bi 20 ans ngay def ci yoon bi egg. mu yóbbu la ci jant bi. waaw parce que jant bi sorewul. mais est-ce que mën nañ ci àgg ci moom. non doo mun a fekk parce que boo fekkee da lay lakk d'accord mais ça pour wax la distance bi rek. waaw léegi nag nga ni biddéew yi tamit jant la ay jant lañu. ay jant lañu ñoom ñëpp ay boule de gaz la yuy fusionner l'hydrogène. léegi biddéew yi lan moo tax kon jant bii di ñu leeral ñun ñu jàppe ko jant. waaw lan moo tax kon mun tollawuñu toog maanaam ci gis-gis. te da nga ni jant bi moo gën a tuuti. dafa sori moo tax biddéew yi dañoo sori moo tax yow boo jëlee dërëm mën nga cee masquer camion. wax nga dëgg. dégg nga dërëm. camion bu nekk à 500 mètres wala 1 kilomètre. nga yor benn dërëm indi dërëm bi sa wetu bët dërëm bi nëbb la camion bi. waaw dootoo ko gis. léegi yow day mel ni camion bi moo daw dërëm bee rëy fekk bu boo yóbbu woon dërëm bi ba ci wetu camion bi da ngay gis ni dërëm bi du tus ndekete. kon jant bi noonu la mel ak biddéew yi. noonu la mel ak yeneen biddéew yi jant bi biddéew bu ndaw la am na biddéew yu ko ëpp milliards de fois
jant bi moo ëpp suuf si 1 million de fois la jant bi ëpp suuf si. mais la moo tax kon ñu ni jant bi mooy nàmpal ci leeru jant bi ci la biddiw yi ak weer wi ci la ñuy nàmpe. loolu métaphore la rek waaye nàmpe wu ci loolu métaphore la langage la waxin la waaye tëddeewul noonu biddiw yi dañoo nekk ay biddiw ay jant yu tàkk seen bopp jotuwuñ dara jant bi yàggul. déedéet moo jant bi bërki démb la. mais loolu alaaj dina naka day dégg de. aalam bi existe na univers bi yëpp am na biddiw yi nekk fi di tàkk. te jant bi pendant 10 milliards d'années jant bi juddoogul. jant bi mu juddoog léegi 4 milliards d'années 600 millions d'années la biddiw yi tàkk nañ ci univers bi am na 15 milliards d'années donc bi univers bi nekk na fi biddiw yi di tàkk galaxies yi am lépp di dox pendant 10 milliards d'années suñu jant bi juddoogul suñu suuf si amagul yàlla defaragu ko. ba nga may wax ay aadama di bërki démb. di doy te aadama te boobu aadama yàggul. déedéet ñu ngeen di waxee bayit bi sëriñ Babacar Si ki aadama. waaw parce que dafa ni xutbul wujudi lazi abda wilayatahu rabbi wa aadamu baynal maa'i wa tiini. loolu mooy nu boobu Cheikhu Tijaani waaye Seydi Hadji Malick li mu la wax moom bayna nafsi wa nasami kon bokkuñu. rabbi wa aadamu baynal maa'i wa tiini. boobu moom yàggul. bokkul ak baynal nafsi wa nasam. bokkuñu bële Seydina Muhammad la bii Cheikh la bokkul bi yàggul. kon su ma bëggee dégg li nga bëgg wax ni kon. da ngay dama bëgg wax ni ma kon nubu wakk wilaaya ak Cheikhu Tijaani. waaw ak mooñu banu moom aadama ñoo maase. déedéet wilaaya ak Cheikhu Tijaani moo ko mag. waaw loolu sëñ Babacar Si wax di booba fekk na aadama moom mi ngi nekk ban ak ndox kenn defaragu ko aadama nekk gu nit ban rek la suuf si la nii. kenn tëggagul dara. boobu fekk ni jox Cheikhu Tijaani moom kiiwam bu yàgg boobu fekk ne Cheikh li ko yàlla jox na ko te boobu aadama kenn defaragu ko ndax boobu ruux gi ruux Ahmad la moo tax mu mag ko. mais yàllaa ji boo nee aadama ba bërki démb la nag dina jaaxal ñu bëri. aadama 10 000 ans la bërki démb la 10 000 ans fukki junni at sëriñ bi 15 milliards d'années univers bi am na ko aadama fukki junni at la suuf si am na 4 milliards d'années 600 millions 4 milliards d'années yi mu am teg ko fële jëlal 600 millions yi rek 600 millions d'années 600 millions ak 10 000. mais kon alaaji kon yàlla bi mu tëggee kawnu bi comme moo mag aadama lu bare kon lu fi nekkoon. ok kawnu bi lu fi jiitu ay malayka ñoo nekkoon ci yeneen biddéew yi ak ci yeneen planètes yi ak peut-être ay extraterrestres ay mbindeef yoo xam du ñu ay nit ñu ngi doon dund ci yeneen biddéew ci yeneen suuf yu bokk ak suñu suuf bi parce que suñu suuf bi amagul suñu jant bi tàkkagul suuf yi ko wër yëpp amaguñu waaye biddéew yi ngay seen ci asamaan yëpp benn bu ci nekk am na ay suuf yu koy tawaaf comme ñun suñu suuf bi ni muy tawaafe suñu jant. suuf bi ñu dëkk. day tawaaf jant bi li yàlla bind lépp day tawaaf loolu mooy sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ard. wallaahi. alam bi yëpp kawnu bi yëpp benn bul bu mag la am ay milliards de galaxies yooyu yëpp dañuy tawaaf ci seen càmmoñ. moom la ñuy tawaafee. ci seen càmmoñ la ñuy tawaafee comme ni ngay tawaafee kaaba gi ci sa càmmoñ. di ko wër xam nga loo ko tawaafee ndeyjoor. càmmoñ koy tawaaf. ñoom tamit loolu la ñu koy tawaafee. galaxie bu ci nekk ay centaines de milliards de biddéew la yooyu yëpp dañuy tawaaf ñoom tamit ci seen càmmoñ biddéew yëpp dañoo àndandoo di tawaaf ci seen càmmoñ am benn centre benn trou noir mu nekk kaaba noir. bu la neex nga tuddee ko. mais tamit xam nga li nga wax léegi indi na ñu bari ñu ngi critiquer suñu diine ji te loolu baat boobu bi nga indi léegi moo ko waral mooy àdduna benn boule la. te yàlla dafa ni maa tàllal. waaw xam nga bala ngaa egsi foofu tawaaf boobu. biddéew yëpp di tawaaf. benn centre bu ñuul ñu koy tuddee trou noir mooy seen kaaba. mooy kaaba gi. waaw biddéew bu ci nekk am na ay suuf yu koy tawaaf comme suñu suuf si ni muy tawaafee suñu jant. bu nekk seen kaaba ñoom. bu ko wëree ba mu def dellu soit mooy 365 jours ci koy wax benn at bu suuf si wëree jant bi ba dellu soit fii loolu mooy 1 an. mooy 365 jours ci lay def tour bi ba dellu soit day wër jant bi di dellu soit lu ko tawaaf loolu ak sàbbaa la ci moom ci yàlla ci sàbbaa googu ci tawaaf la koy defee du ay kàddu yu muy wax. mooy ak jaamam moo tax yàlla ni sabbaha lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi. wallaahi ñoom ñëpp nag seen façon bi ñu koy defee bu ci sàbbaa boobu mouvement la action la tawaaf la mais du ay kàddu yu ñuy wax du baat yu ñuy génnee. amul wax déedéet sàbbaa la tawaaf boobu wax la. tawaaf boobu mën naa nekk subhanallah. wax lay tekki ci ñoom. bu ñu ko tekki woon xam nga moom buy wax ak yow du wax. waaw day liyaar. day def ay gestes. waaw nga xam li muy wax. jàppal ni nag geste muuma boobu ni mu nekkee kàddu geste suuf soosu moom it noonu la nekkee kàddu.
dégg naa la. dégg nga wax waaw dégg naa geste boobu ni mu nekk parce que moom boo ne ko waxal laa ilaha illallah dafay def ay gestes. ay gestes am lay def. gestes yooyu décrire laa ilaha illallah. dëgg la. donc kii suuf si moom it ñuy tawaafi jant bi tawaaf boobu moom tamit dafay décrire laa ilaha illallah wala subhanallah wala leneen ak sàbbaa lay doon ci yàlla. wa taral malaayikatu taafiina min hawlil arsh. gis nga ko ñoom ñëpp dañuy sàbbaal yàlla ci tawaaf. léegi nag suuf soosu ni koy sunu sa tawaaf jant bi suuf si moom it noonu la amee weer wu koy tawaaf. moom suuf si weer wi day tawaaf suuf si moom it ci càmmoñam moom it toujours. suuf si day tawaaf jant bi ci càmmoñam weer wi di tawaaf suuf si ci càmmoñam moom tamit mu nekk ak sàbbaal ci moom nit ñi ñoom it dikk di tawaaf kaaba gi ci seen càmmoñ. spermatozoïde yi tamit di tawaaf ovule maanaam nit bu sëyee li muy génnee bala mu am fécondation dañuy tawaaf ovule bi ci seen càmmoñ ñoom it ba noppi soog a dugg pour nit sos. mooy lii waral doom di judd. kon bala muy dugg dañuy tawaaf ovule bi. te ñoom ñëppay ànd. ñëpp dañuy ànd sàbbal yàlla ñun ñëpp. sàbbal yàlla ba doy la benn juddu yi si des yëpp dee. allahu akbar. atome bi gën a tuuti moom tam noonu la électron yi di tawaafee proton bi. hydrogène bi. benn proton la ak benn électron bi day tawaaf proton bi di ko tawaaf mu nekk ak sàbbal moo tax yàlla ni kon nag sabbaha lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi l ard. lépp koy def. allahu akbar. barakallahu. noonu la ko yàlla bindee nag noonu la su lépp nekk nag di flotter dans l' espace et dans le temps ce qu'on appelle le temps xam naa dinañ ñëw ci le temps. waaw même parce que tamit. loolu jar na leeral. waaw loolu beneen kii lay doon xam naa ne parce que li des ci temps bi bareetul waaye loolu la yàlla wax nag fa fattahnaahu ñu teqale ko. d'accord ñu ubbi ko nag évolution bi nag commencé xalaqa samaawaati wal ardi fii sittati ayyaamin léegi nag vous pouvez parler du temps. parce que léegi lu tax léegi yàlla commencé di wax temps parce que léegi le temps ñun selon li ñuy utiliser mesures yi ñuy utiliser pour mesurer le temps. am na juddu na jant beeg weer wi li usbaan wa samsu wal xamaru pour mesurer le temps. d'accord donc léegi nag comme jant am na biddew am na yàlla commencé wax nag léegi temps badiixu samaawaati wal ardi xalaqa samaawaati wal ardi fii sittati ayyaamin summa stawaa alal arsh waaye arsh boobu nekkul benn lieu bu yàlla dem di toog. yàlla ci boppam mooy arsh moom ci boppam moo nekkaat ci moom su ma la doon jox benn exemple. xam nga ñu bëri dañuy wax ni dañuy ñëw bi pare ñëwoon. déedéet. xam nga ñu bëri dañuy wax ni. arsh trône yàlla siège ba yàlla toog. waaw yàlla du toog ci dara. yàlla soxlawul siège soxlawul lal soxlawul matelas soxlawul basang soxlawul fu muy toog soxlawul fu muy wéeru léppay wéeru ci moom léppay toog ci moom lépp moom la lépp ci moom la nekk. comme moom ci boppam mooy arash. moom ci boppam mooy arash dimension la rek ci yàlla. xam nga su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre yàlla dafa mel ni ay cercle de lumière yu bokkul couleur maanaam nga def bleu mu wër. bleu bi jaune ëmb ko bu yaatu jaune bi rouge ëmb ko bu yaatu rouge bi gris ëmb ko gris bi blanc ëmb ko blanc yooyu nag mooy espace yi lay tuddal ay xudraak manzilaak nangam taatoog saafatoog et cetera et cetera. yooyu yëpp yàlla la ci ay dimension. barakallah pour nga mën a dégg yow mi pour nga mën a dégg. pour nga mën a dégg kursi yu mooy fi décision yi di jóge yi ñuy concerne ñun suñu univers décision yi yàlla programmé lépp foofu lay tukkee. foofu lay dikkee mais li ci des li ko ëpp li féete kaw concerné wuñu am na malaayika yu fay nekk xamuñu sax waa àddina xamuñu sax suuf am na malaayika yoo xam ne xamuñu sax ba xam suuf am na ak asamaan xamuñu nag ñooy nit xamuñu ñuy doomu aadama xamuñu kuy aadama xamuñu existence doomu aadama xamuñu ko yooyu ci yeneen dimension lañ nekk ci yeneen cadre lañ nekk ci beneen niveau ci beneen monde ci beneen univers ci beneen système boo xam ne ça n'a rien à voir ak ñun nañuy jaamoo yàlla ak ñoom nañuy tuddee yàlla bokk la ñun ni ñuy tuddee yàlla. allahu akbar. ñoom yàlla tur yañ koy jox foofu ñun xamuñu ko ñoom fa ñu nekk barab ya ñu nekk espace ya ñu nekk niroowul ak suñu yus leneen la ñuy dund waaye ñun li ñu concerné lépp génnul distance boobu foofu la lépp di tukkee di ñëw atte yeeg programme yàlla yeeg ci espace boobu mooy xudra bi yooyu yëpp foofu la nekk mooy la ruwaayatu mooy nguurug yàlla gi subhanahu wa taala. xam nga suñu boobu dafa ni wasi'a kursiyyu samawati wal ard. waaw wasi'a kursiyyu samawati wal ard. waaw parce que daf ko ëmb daf ko enveloppé kursi yu moo ëmb aalam bi yëpp ci diggante bi ndox ci nekk. inna rabbakum allahu allazi xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayamin summa stawa ala al arsh
donc nga déggee suma stawaa boobu mooy programme am mi ngi ko teg ci arash. d'accord. programme am. mi ngi ko teg programme bi yëpp mi ngi tegu ci arash. mooy mu installé wu fa suma stawaa boobu yàlla installé wu firiwul yàlla dem toog fa. parce que yàlla bu fa toogee parce que yàlla amul début ak fin maanaam yàlla lépp bi ngi nii nga gis ko fi mu toog nii ñu xam ne lii mooy yàlla fii la tàmbalee fii la yem. amul du jëmm jooy gis. du jëmm jooy gis même boo ko mënoon a gis doo gis naan fii la tàmbalee fii la yem yàlla lépp taxaw bu yàlla lépp taxawee day am fu des. waaw dëgg fa des ku fa nekk. mooy jaaxal ñëpp. kon yàlla am na fu mu jotul kon yàlla bu bëggee dem foofu day yóotu day dox dem. wala day yóotu wala day uti wala day yónnee wala day séentu te dafa nekk fépp. kon daal yàlla su ma la déggee amul bopp amul loxo. déedéet amul tànk. déedéet yooyu ay jumtukaay la pour ñun bindeef yi nga xamante ni si ñun dañoo dund ci ban dañoo bind ci matière ñuy dunde ñam di dox nekk ay daaba ñooñu mooy ñi gën a wayal yi ñi gën a suufe ci mbindeef yi xam nga boo gisee yàlla di wax da ngay dégg ñu lay wax benn wax yàlla di la wax ni la man yàlla wala xam xaalis naan fi ahsani taqwim suma raddatnaahu asfala saafiliin. gis nga suma raddatnaahu asfala saafiliin. firiwul dañoo wàccee ci degré bu gën a suufee. xam nga lu muy firi. dañoo bind ci bind bi gën a kawe muy ruux ñu jox ñu jëmm ji gën a doyadi muy suuf. allahu akbar. dañoo bind ci. ruux gi gën a kawe. mooy ruuxu Seydina Muhammad li gën a sell. waaye ñu jox ñu jëmm joo xam ne mooy li gën a nëpp ci kaw suuf. mooy suuf ban bu nëpp. allahu akbar. moom la yàlla jël jëndi ko lu ban bi suuf ban mooy li gën a déchet mooy déchet bi gën a tuuti bi gën a dellu ginnaaw ci li yàlla defar. yàlla jël ban bu nëpp boobu déchet bu nëpp boobu def ëmbe ko jëmm ji gën a sell ci ruux gi gën a sell ci lépp lu mu bind. moo tax mu ne suma wala xadax naa fi ahsani taqwiim suma raddatnaahu asfala saafiliin. donc doon njaga loolu la yàlla bindee doomu aadama li fi jiitu mooy yàlla subhanahu wa taala yàlla mooy li jiitu wala awalu wala axiru mooy li njëkk mooy li mujj moom la ñuy tàmbalee kon wax ci subhanahu wa taala moom ci jëmi boppam ci nekkam ci existence am parce que existence am moo waral existence yi maanaam nekkam moo tax nekk am moom nag ndax dafa am lu ko fi jiitu moom yàlla wala ndax dafa defar li fi jiitu ndax yàlla mooy li fi jëkk wala mooy li fi mujj. ndax scientifique yi boroom xam-xam yi dañuy wax ni lan moo fi indi yàlla question la boo xam ni doomu aadama mënu ko développer ndax li fabriqué li defar xel ak xam-xam ak xel mënu ko jot. boo gisee nit mënul melal yàlla mënul melal ruux waaye yas'aluunaka ani ruuhi qul ruuhu min amri rabbi parce que dafa nekk yoo xam ne moom moo mag xel moo jiitu xel moo créé xel moo sos xalaat ak xam-xam. kon donc li créé xam-xam mënu ko jot. moo tax doomu aadama mënul expliquer melokaan ci yàlla wala toogug yàlla wala nekkug yàlla waaye nag ci biir jëfinam ci biir doxilanam ci biir àtteem mën nga ko fa gis ndax robot bi mënul comprendre ki créé robot bi moom yan sentiment la am. waaye nag alaaji xam nga ci doomu aadama ak xel ni muy dundee ak ni xel di xalaate alaaji man fokk sama xel xalaat. waaw yàlla ak kawnu bi. lan moo fi jiitu su fekkee ni yàllaa fi jiitu kawnu bi.